nuyu waa àdduna di wax jërëjëfe Serigne Touba man la Nogoy Mbuub maay magu Fatou Waré maay taawu yaay ñoo bokk ndey ak baay am nga lu tax ma kontaan ba jooy mooy Faa dafa am jom dafa baax ni mu def yaayam noonu la ma def jooy jënduma ceeb jënduma diwlin ñaaniwuma dépense fayuma courant demuma fenn fii laay toog lu mu am maa ko lekk di ko ñaanal yàlla rek yàlla na sëy bi barkeel lépp lum ci wut yàlla bu mu ci gis gàcce yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla dolli sutura yàlla na ko yàlla teral yàlla na ko yàlla sagal xale bu baax la xale bu am jom xale bu nangoo liggéey xale bu ma teral xale bu ma yëg mënu ma wax ci moom damay forcer rek waaye fuñ ma laalee rek samay rangoñ sotteeku parce que man samay rakk dañ maa yërëm dañ maa bëgg te dañ may teral wutiw ma dara barke Cheikhul Khadim wutiw ma dara lépp fii la may fekk ma toog fi ma toog am jom am fulla am fayda fees place am Waré ma lay ñaan rek lenn ni nga meloon ba tax nga dugg ci sëy bu la ci dara jëlee bu la kenn tekki ci dara Mbuub Jaar bari benke ñenke bari cal-car lakkale gaaw a mer gaaw a xët-xët te du ko jàpp du jàppal kenn mer loo ko def mën na laa lu ma ko doon rayal lewoon nit sax mën na laa baal suba baak Cheikhul Khadim nit ku baax la man loolu sama yaay moo ko def si man bi muy dund man samay rak musuñu maa wax Nogoy yaay Nogoy rek sama yaay da doon wax Nogoy mooy seen yaay xëy na dafa xamoon ne day gàtt fan mais bi mu leen ko waxee ba tey man maay yaay te yàlla na ma yàlla suturaal ba ma yor leen yàlla teral ma ba ma yor leen doon place yi sant yàlla rek gërëm ñëpp di gërëm sama yaay yi di gërëm sama bàjjen ñun dañoo am bàjjen boo xam ne mooy suñu yaay ñun suñuy yaay dañuy daw di ñëw ci ñun waaye ñun suñu bàjjen suñu yaay la daf ñoo teral daf ñoo sagal xoolul ci ñun dara xeebuñu benn yoon sama dernier moom moo maa ngi gërëm sam papa yàlla na gudd fan sam papa yàlla na dund bañ koy yóbbu Màkka sam papa teral nañu yërëm nañu suturaal nañu lu ne la ñuy def sam papa du ne bàyyil xamul bàyyil suñu xëyee mer sax sam papa day affolé ku mere doomam mere na la su la ko waxee ak su la ko waxul mere na la yàlla na gudd fan loolu mooy sama dernier mot sam papa yàlla na gudd fan. Merci beaucoup.